auzu billahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam ba salallaahu alayhi wa sallam fooy mën a nekk ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou ñoo ngi leen di siyaar baax a baax di wax ne Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem def ci ko nga dem def ci ko tey ne dana indi loo xam ne dara gënu koo baax ci cat, dara gënu ko baax ci làmmeñ, dara gënu ko baax ci bët, ndax ñett yi nag day gaar doomu aadama muy bët, làmmeñ moom dafa bon moom bët làmmeñ mooy cat rek, ndax mag ñëpp mosul lañ ko nag ak ku ay ku soxor. ñett yi moom dafa baaxu tey gàllankoor doomu aadama. bët bu aay am na nag làmmeñ wu aay tamit am na, ndax boo déggee mag ñëpp di ko mus ñëpp ko mus rek ba lii fi jaar yëpp ba jënd saa sal moom lii la ko daan musloo. kon li ngeen di gis nii tey dama ko bëgg a leeral ba mu leer. lii mooy kun nga bismillaahi rahmaani rahiim yi nga def alhamdulillahi rabbil aalamiina. lii nag mooy aay bi wa in yakaadu llaziina kafaru li yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun. foofu aay bi yam boo ko defee nii la nga koy defee bu aay bi jeexee boobu nga def arrahmaani rahiim defaat wa in yakaadu llaziina kafaru li yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun. nga defaat maaliki yawmi diin ngay bind nga def wa in yakaadu llaziina kafaru li yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun. nga def iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin nga bindaat wa in yakaadu llaziina kafaru li yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun. nga defaat ihdina siraatal mustaqima nga bindaat wa in yakaadu llaziina kafaru li yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun. nga def siraatal laziina an'amta alayhim nga defaat wa in yakaadu laziina kafaru li yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun. nga def xayril maxduubi alayhim wala daalin faatiha ja jeex nga defaat wa in yakaadu llaziina kafaru li yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun. ba pare nga tëjegu lii allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman fa yakunu def xaatimu suleymaan bi. kii mooy dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samediwaat xaatim bi loolu lay jàpp. wala day barkeelal mbir moom it loo ko dugal rek suñu borom day barkeelaloo. kon léegi daam nga benn faatiha ak juróom-ñaari aaya yi wa in yakaadu. kii dara gënu koo baax ci cat, dara gënu koo baax ci làmmiñ, dara gënu koo baax ci bët. wala yi moom lañ ko daan saafaroo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laay départ moom la ko daan saafaroo moom cat. wala yi tamit yi fi jaarante ñëpp moom lañ ko daan saafaroo. da nga koy bind rabale ko ak faatiha. faatiha ji nag nii lañ ko rab boo aaya faatiha boo dugal rek boo jeexal rek da ngay dugal wa in yakaadu llaziina kafaru aaya bi ba bu jeex bu aaya bu aaya bu faatiha nga tegaat ci deuxième aaya muy arrahmaani rahiim nga dugal wa in yakaadu ba mu jeex. daal di maaliki yawmi diin dugal wa in yakaadu ba mu jeex. iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin dugal wa in yakaadu ba mu jeex. ihdinaa siraatal mustaqiima dugal wa in yakaadu ba mu jeex. siraatal laziina an'amta alayhim dugal wa in yakaadu ba mu jeex. xayril maxduubi alayhim wala daalliin nga dugal wa in yakaadu ba mu jeex. nga tëje ko salaatu ala nabi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman daal def xaatimu suleymaan bi tëj. ba pare nag lii mën nga ko boole lii mooy sungufu xay. sungufu xay mooy garab xay garab mooy garab bu weex boobu boo ko amul nga wut xas mi am na xas moom nga koy booleel ci kàttan suñu borom nga sangoo ko nag juróom-ñaari fan nga koy sangoo juróom-ñaari fan ci kàttan suñu borom lii képp bu jeexee nga defaat ko. boo ko defee beneen bàyyi na ndax cat mën nga ko def te yi mu bàyyi la ëllëg mu dalaal mais kii yoo nga ko def tey bu jeexee juróom-ñaari fan yi bu jeexee nga defaat wala semaine bu ne boo ko mën nga def ko ci ñaari yoon ci kàttan suñu borom da ngay dem ba tàggoo cat tuddoo ko yëg sax. kon ñëw leen ziar leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaa def at nag àllaaxira wa asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.